asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi waaye rawante na nag bokk yi nga xam ne ñooy taalibe ya nekk Italie góor ak jigéen mag ak ndaw. ginnaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Khadim ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. waaye ñaanal jëwriñam ji nga xamante ne bii moo ne ci kanamam yore kàddoom di Cheikh Mouhamadul Basir yàlla na ko sun borom sàmm te aar ko te musal ko ba mbooleem luy yittey mag ñi sun borom dëppale ko ak man-manam ba mu ko matale. ñu toog fii nag ci këram mu fas yéene yëkkati kàddu gu bàyyi koo ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha jëm ci mbooleem taalibe boo xam ne yaa ngi yewoo Italie muy taalibe bu góor ak bu jigéen ak fu mu mën a bokk. ndigal lii di bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha saa yoo déggee kaddu Cheikh Mouhamadul Basir na nga jàpp ne ndigal loola yow képp yaa ko moom. loolu moo tax nag ñu àndandoo ak mbooloo mii Serigne Moubarak Lo nekk nii ànd ak mbooloo mi mu àndal déglu kaddu yi Cheikh Mouhamadul Basir su noppee ñun ñëpp ñu fa maase jëfa ndigal loolu nga xam ne Cheikh Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha digal na ko waa Italie waaye jaarale ko ci Cheikh Mouhamadul Basir kon ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne bi. ku julli di bokki taalibe yi rawatina. bokki taalibe murid yi nekk ci Italie gépp ñu ngi yëkkat suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mu mottali mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba kàddu yi nag kàddu yi ndigal la yu bàyyi ko ci moom muy ndigal loo xam ne xam ngeen ne ci màggalu Tuubaa gi ci waxtaan wi mu junjoon ne incha allah bu ñu àggee ca nawet bi jeex feek janvier sëñ bi sumb na ab liggéey bu rëy ñaari liggéey sax la benn bi jëm ci jumaa ji bi ci jëm ci dëkk bi bu ci àggee rek dana ko wax ci làmmiñu boppam ñëpp dégg ko yàlla def na ci liggéey bi jëm ci jumaa ji am ci loo xam ne moo ko tànnal boppam jox ko ndigal waa Italie gépp wax leen ko ci làmmiñam ngeen déggee seen bopp yaakaar naa mu waxoon sëñ Abdou Lahad moom sëñ Murtada mi nga xam ne moom la sëñ Maamoor yebaloon ne ko bu agsee ci moom it nag ko yëgal xamal ko ne ko sant na ko waa Italie gépp waxtu ne dama daa fàttali wax ne Italie muy dëkk boo xam ne bokk na ci bëgg mooy dalay fàttali da ngay mel ne ku ne ci daal di tërbiya ndax li ci ëpp looloo ko sos dafa jëmbatu nag moo fa màgg ba nëgëne lu jógee ci daal di tërbiya yi rek moo tax ba nëgëne boo fa duggee da ngay mel ne ku nekk biir Touba moo tax moog Touba daanaka day mel ne Italie ci biir Touba la bokk kon nag sëriñ bi xelam dal na ci ndigal lii mu leen di sant ndax yàlla def na giir yi njëkk a liggéey fii ci jumaa ji ci jamono Cheikh Abdou Lahad Mbacké bi mu koy def waxoon na ne dafa gëstu bañ wax ko ne Italie waa wet googu ñoo ca jiitu kon sëriñ bi moo na ko defal boppam waaye yéene leen ndimbal ak tawfeex ak xam ne seen pastéef ndax ab taalibe moom ñàkk jëf ñàkk loxoy neen jiw ko li am solo ci moom rek mooy jëf te xam ne amul wàcc amul noppalu te Sëriñ Tuubaa saa soo sante dara it moo lay yombal la tax moom kon na seenum xel dal bu baax ci ne lu fa doon ay jafe-jafe ci réew mi rek bu ndigal li accès dana ko yóbbaale kon ñi sant bokk taalibe yi fa nekk yëpp ndax xam nañ seenum jàmbaar ndax ndigal li njëkkewu ci Sëriñ Tuubaa jëm si ci yéen waa kër Sëriñ Tuubaa yi fi nekkoon rawatina Sëriñ Saaliw bari na loolu ay liggéey yoo xam sant na ko ngeen def ko nu mu ko bëggee kon loolu xam na ne ndigal li moom samaan wa taatan la kon nag Sëriñ Mubaarak yow mi nga xam ne yaa nekk ci bopp mbooloo bi ak ñu ngi ko àndal ñëpp nag bàyyiwuma kenn Sëriñ Mortu rek Sëriñ Mara Jenn ak Sëriñ Daam léegi ñëpp nga xam ne ko ci tudd daanaka ñi fi ne ñëpp xam naa leen daanaka luy bëgg a jege fanweeri at kon xamantuma leen ku ci ne xam naa la kon ñu ngi leen di yóbbante bi ak cant ak ngërëm ci bokk taal bi yëpp nag ci ndigalu sëriñ bi di leen ñaanal li Sëriñ Tuubaa daale ci addiya yàlla na leen ci fekk ndax moo waxoon ne
dana fekk fu dara nekkul mu def fa dara dana fekk fu dara nekk mu bari ko dana fekk fu lu bari nekk mu barkeel ko kon nag ñu ngi leen digal yéen ñëpp kenn ku ko dégg ku ne nga xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la rawatina ndigal lu jëm ci jumaa ji nag nga xam ne sëriñ bi moo digle woon ne waxoon ne bu ngeen ko defut tam ay yeneen bindeef dana ñëw def ko kon yéene ko taalib yi tax waxoon na ne ku ci feeñ da nga feeñ bu faaw kon ku yàlla defal tawfeex ba nga am ndigalu tàbbi ca rawatina muy ndigalu sëriñ bi loolu tawfeex la kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaan itam liggéey bi ngeen dugg ci jàmm ba mu àgg jàmm ba ngeen jébbal ko sëriñ bi ba mu gisal ko boppam barke Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. ñu ngi dellu di yeesal sunub siyaar ak sunub jébbaluwaat ci sëriñ bi di ko teg ci loxob sëriñ Basiiru mi mu àggaleel na ko ci loxob sëriñ Muntaqa sëriñ bi dégg nañu kàddu yi bàyyi ko sëriñ bi jaar ci yow ba agsi ci ñun ni nga ko waxee it mu jaaroon ci sa mag ju baax ji wax sëñ Maam Moor Mbàkke ba agsi ci ñun kon nag li nga xam ne ji moo war mooy noo ngi nangu liggéey bii nga nu jox ak suñ fukki loxo ak juróom parce que yéene jëfe ni ko sëriñ bi bëgge mbaa nu ko raw nun waa Italie gépp day fas nañ yéene bu nu mënoon a def li wër jumaa ji wurusu ngalam Yankoob danañ ko def loolu daal lan fas yéene la ca des nag mooy dimbali leen ba suñ kattan matale ko waaye nun murid Italie yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw maase nañ ci fas ko yéene defe ni ko sëriñ bi bëgge wasalaamaaleykum. Amiin.